salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar salaatu allazi fi kulli sayrin wa fi safar. gaaw leen gaaw abonné si Khidma 28 TV def leen Khidma 28 TV bu ngeen pari bës leen cloche bi ngeen mën a am 24 heures sur 24 lépp luy information tukkeeku si bile chaîne bu mag si Touba di liggéeyal Serigne Touba Khidma 28 TV ak sa chaîne bi topp tànki Serigne bi. amaani halaa maahin maal absa wa safar. auzu billahi mina sheytaani rajim bismillahi rahmaani rahim sallallahu ala muhammadin barki borom Touba barki Mame Saliou Fall mbokki jullit yi mbokki taalibe yi rawatina suñu mbokki internet yi nga xam ne yéenay topp seen chaîne bi di Khidma 28 TV muy télé bi leen di toppal tànki sëriñ bi ñu ngi fii nag tey ci Daaru Xafoor ci màggal goo xam ne ak cant la gokk Mame Saliou Fall def na ko digganteem ak sëriñ bi sabab bis bi taalibe yi bàyyi ko ci mboolem gox yi fasantikoo yi ci àdduna dikk ngir santale ko sëriñ bi ci bis bi loolu nag war a dëpp fukki fan ak juróom ci Samaban atum junne ak ñeent téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci ati gàddaay gi war a tolloog le 19 mars 2022 ñu ngi fii nag ci kër Baye Mbaylo wala Baylo ci waañ wi fekk fi soxna yi nekk ci bernde yi ak dëlale yi ñu jël kenn ci ñoom jël impression par rapport ak li nga xam ne moom lañu waajal gan ñi nga xam ne ñooy yëkkatiku di ñëw ngir jëmmi Mame Saliou Fall kon kenn ci ñoom la ñuy jox micro bi nuyu ko mu wax turam ak santam bu ko defee ñu soog a tabbi ci laaj bi salaamaaleykum soxna si ñu ngi lay seet. waaleykum salaam wa rahmatulah waa Khidma TV maa ngi leen di nuyu di leen ziar man la soxna Mbëgge Lo di doom ci Baye Lo muy sëñ Mamadou Makhtar Lo di nga xam ne mooy xalifa Alaaji Mbàkke Lo di jëwriñ yu mag ci waa kër Mame Saliou Fall dëkk Kaolack ma jóge ba Daara Jolof tey jii ñëwoon jàppale ñi depuis démb nekk ci liggéey bi ku ne Daaru Xafoor nag wax famille Looyeen ndax ku ne xam na seen pas-pas ci bis bi mu jaral leen lépp ñu mobiliser liñ amoon ci alal dooleeg lépp ngir bis bi mën a jàppandi kon nag buñ ne bernde waañ da ciy am solo te moo tax nag démb ba léegi ñu ngi ci waañ bi nelawuñ defuñ dara ngir rek bañ añ yi naaje reer yi naaje ba nga xam ne équipe bi dañ koo tas ñii féete ci añ yi ñii féete ci reer yi ñun nag ñoo nekk ci wàllu reer bi xar yaa ngi ne macha allah dara jeexu fi nag yi fas yéene def yi miche wi yeneen yi ñu def ko tufe rek delloo cosaan te xam ne cosaan moom day barkeel bis da day taaral bis bi lépp nag dañ ko pré kii ba ñuy ñëw dëbb nañ suñuy noqas suñuy lépp pour rek gagner du temps ndax léegi moom yëf yi yomb na boo amee sa machine lépp da nga koy wal soble beeg yëpp ci guddi gi lañ ko dagg ak pomme de terre fi mu ne nii kon nag bu naajee ci ñun la daanaka ñu ngi ci piqué beeg yooyu ma ànd ko sama jabar yu ñaawul yi ak samay rakk ñu nekk samay ginnaaw boo xoolee taluma solo taluma dara ndax boo jiitoo da ngay joxe exemple te ku ñu fekk ci milieu Baye Fall gis ñu ñuy xidma sol nii doo ñu xeeb waaye ku ñu fekk ca bureau bu ñuy liggéey di nga xam ne fa lañ mëne kon ku ci nekk nag bis bu ne ak la mu laaj tey lii la laaj Khidma te dañoo ñëw pour fas yéene fasaaleel ci suñu mbokk yëpp képp koo xam ne am nga aajo boo fi ñëwee yàlla na ko faj ñi amoon yéene ñëw tamit te ñëwuñu ñene bitim réew yi seen poos fekkewu ko lu ñu am lépp yónnee nañ ko ñoom it yàlla na leen yàlla may xéewal ñi bëgg a ñibbisi mu yombalal leen ñibbisi bi te ni ñu ko àndee ni yàlla nañ ko àndee at yu baree bari ak suñu yaay yu baax yi ñoom it kenn demul di des ay mag lañ de waaye ñoo mën gone yi ci waañ bi duñ nelaw duñ tëdd te préparation moo gën a métti te lépp ñoo ko coordonné ñu ngi sant ñëpp di sant suñu waajur yu baax yi di ñaan yàlla yàggal leen fi kontaan nañ tamit ci Khidma ndax gis nañ yéen chaque année yéen a ngi koy ànd ak ñun kon nag yàlla na ngeen yokk ba yëg ko mu doon ay rajo ki ay télé yu bëree bëri ci darajay sëñ Saliou Fall. xam naa soxna Mbëgge balaa ngay tëj rek benn laaj mooy wax nga ñu wàllu reer yi léegi añ yi moom xam naa am na lu ngeen waajal. waaw collation beeg ak yenn fruits yeeg yooyu. fruits yeeg yëpp moo ngi ci biir lépp a pare fi mu leen nii yëkk rek magasin baa ngi bu ngeen ñëwee mën ngeen def amul benn fruit buñ bàyyi boo xamante ni mi ngi instant yi nii sur le marché bàyyiwuñ dara parce que sëñ Saliou Fall ku ko xamul dégg nga ay mbiram kon daraam warta tuuti ñi koy def tamit yàlla nañu yokk ba yëg ko ndax affaire bi am nañu feeñ mais am nañu ne ci ginnaaw di ñu dooleel ñooñu seen dara fekkewu ko ñu ngi leen di ñaanal ñu yokk ba yëg ko ci daraje Serigne Saliou
dara jeexu fi te ci kanam di nga ci xam dara bàyyiwuñ dara singom sa ak kii desul jërëjëf kon yàlla leen yàlla fay yéen sant nañ baax xidma mi ngi lay sant bu baax bisimilah barke Mame Saliou Fall kon xam naa ñu ngi fi ak soxna Yacine Thioune moom Mame Saliou Fall ñu jox ko mu nuyoo bu ko defee ñu soog ak moom ci laaj soxna Yacine salaamaaleykum. waaleykum asalaam aouzu billahi mina sheytaani rajim alhamdulilahi ala kulli halin maa ngi nuyoo di ziar di rafetlu seen teewaay fii ci Looyeen Daaru Xafoor béréb bii nga xam ne dañ ko sàkkul waa Looyeen njiit ya doon Alaaji Mbàkke Lo ak Baye Sali Lo yàlla sunu borom bi def seeni leer nekk fi di yeggali liggéey bi may boole ñëpp di leen ziar di boole ñëpp di leen tatagal di boole ñëpp di ñaan yàlla sunu borom mu defal ñu bëccëgu jàmm ak salaam màggalu jàmm ak salaam. waaw teel soxna Yacine xam naa laaj bu njëkk bi rek mooy njaboot gi ni nga leen fekkee ñu futti ku nekk ci liggéey bi ngir sàkku ngërëmul Mame Saliou Fall ban yëg-yëg nga am ci loolu ndax xam nga jiital njaboot ñu nangul la daa yombul. alhamdulilahi rabbil alamina jotoon naa ko wax démb ci suñu groupe bi ma ni njaboot gu neex a àndal la ngi nii njaboot goo xam ni dañu dund Mame Saliou Fall doonte gisuñu ko li may wax rek waajur yi ñoo def loolu ci ñoom jàpp ni bis bi mooy bisu fajum aajo ci ñoom ca it mooy fajum aajo ci ñun ñuy waajal bis bi daanaka at ni ñuy waajalee màggalu Touba nga xam ni bu ñu paree tey jii màggal gi bu subaa kees yi ubbeeku na njaboot gi commencé nañ teg góor ñi féete fee jigéen ñi féete fi bu ñu paree boole doole yi noonu la ñu liggéeyee waaw kay bu ñu ñëwee itam ba tàmb ci liggéey bi tamit yàlla suñu borom bi def na amul xeejeeg seen amul góor ak jigéen commission yi dañuy tasaaru boo génnee fii da nga fi gis ay góor ña ngi ca waañ wa da nga gis ay góor fee ñoo yore nettoyage bi da nga gis ay góor fee ñoo yore boucherie bi ainsi de suite noonu lañ ko doxalee waaw. mu am particularité bu ci feeñ muy Mame Saliou Fall ku ko wax xam ne dafa jege woon Cheikh Ibrahima Fall. waa këram. doon ay nit ñu sell. di incarner personnalité Mame Saliou Fall. doon ay intellectuel ba pare teg ko nële laxas doon ay talibé. waaw loolu ban jàngat la ci àdduna mën a am. loolu moom la ñuy wax la foi tey bu ma indee tey jii suñu jëwriñ sëñ Modou Matar ak ay rakkam ba ñu teew fii danga naan ñii jànguñu baax danga naan ñii musuñu dugg ci bangi école. danga naan ñii jànguñu baax danga naan ñii musuñu dugg ci école loolu ngëm-ngëm bi moo ko def. loolu bëtu xol moom moo ko def moo nekk ci ñoom mu nekk lu yéem ku fi jaar rek yéemu ndax dynamique bi ñuy demee cohésion bi ñuy demee ànd bu rafet bu wér bi ñuy ànd xaalis bi ñu yëpp jël ko ak lu ñu mënti di fare ak lu ñu mënti di jaay ñu ngi jàpp rek ni lépp liggéeyal Mame Saliou Fall lépp am ndamu bis bi la mais lépp tamit am ngërëmu Mame Saliou Fall ak ay leeram. ban message ngay lancé ci nga xam ne amoon nañu yéen a ñëw ñu nekk ci biir réew mi ak bitim réew te doon waa kër Mame Saliou Fall nekk ci niveau bi ngeen toll yéen ni ma ko waxee woon doon intellectuel ba pare lem ko toog bëgg a incarner ak taalibe ngir am ngërëm ban message ngay lancé ngir. ñooñu dama naan leen bu ñu am benn jaaxle bu ñu am benn remords ndax donte ña nga fële yàlla dogalul seen teew tey loxo yi jege si na loxo yi ñëw na ku ci nekk woote nga ba sonn ku ci nekk indi nga sa barkeelu ku ci nekk yaa ngi dund tey fa nga nekk ca réew ma bis bii muy Sénégal gii ñi jotu la ñëw wala bitim réew ña fa nekk ca bokk fii ñoom ñëpp ñi ngi dund tey bis bi ñu am ci sant sunu borom bi ndax c'était pas évident nit ñi mënoon nañu donte suñuy waajur yi fii la ñu bokk ñu am réticence ñu am dëgëru xol goo xam ni duñ ko dund ni ko mag ñi dundee waaye mboolem seen ku fi nekk rek ki gën a tuuti mi ngi dund taalibe googu wallaahi. waaw lii de mooy incarnation d'un réel Baye Fall xam naa kàddu yi ngay tëjee rek mu nekk cant ak ngërëm nga defaat benn damaa bëggoon ba la ñuy tëj nag ñu def benn tour d'horizon dem xooli meññeef yi nga xam ne indi nañ ko ca nag mi ngi ko doon junj sànq waaw ca ñun dañu am lu ñuy dund li ñuy dund ci wàllu kii dañu ne togg yi na neex na bëri waaye séddale bi na rafet waaye bernde bi na doon àllarsi nañu mujj a lekk nañu mujj a naan nañu mujj a dallu ñun loolu mooy suñu slogan jërëjëf na taalibe yi lekk na sëriñ si kontaan na lépp tegu ci yoon loolu mooy suñu slogan kon ñu ànd ak yow ci loolu jërëjëf waaw bu ma dellu see rek ci laaj bi lay mottali
organisation bii ngeen gis nii mbana yi ngeen gis nii à perte de vue reer bi la ndawal lii ngeen gis fii reer bi la añ ba organisé nañ ko ca Kaolack am ñoo xam ne ñoo koy defar ñoo ko taxawu ña ngi cay lim ku mel na Serigne Modou Mam Fall ña ngi cay lim ku mel na Galaslo ak seeni jigéen ak seeni soxna waaw ndax yëf yi liñ naan amul tànku gannaaw tànku kanam rek la am dem nañu ba xam ni fii li ñu bëgg a togg mënuñu ko fi dëndale mënuñu ko fi toggee tey foofu tey boo demee da nga fekk ñetti nag yu ñu tëral ca Kaolack da nga fekk ñetti nag yu ñu tëral kër Alaaji Mbàkke Lo mi ma doon wax ci foofu na da ngeen fekk engagement bu mel ne bi ngeen am yéen ñoom moom lañ am bu ko raw a nga fa fi mu nekk ni nit ñi ñëwaguñu bu ñu demee tuuti vers 11 midi añi dana teew fii macha allah nekk lu yéeme ci yaatu ndax ren dañu bëgg lu spécial dañuy à situation spéciale pratique spéciale fi mu nekk nii dañu bëgg mbooleem seen kuy yeewoo fii Daaru Xafoor penc mi kër sëriñ si mbedd mi gan yi ñëpp ñu tibbal leen ñam yu murit du am xejj ak seen bernde bu yaatu daal lañ ko bëgg ren alhamdulilah rabbil alamin yal na yàlla mottali salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar salaatu lazi fi kulli sayrin wa fi safar hamani hala maahin mal absa wa safar